jërë ngeen jëf ami internet Actu People ñun ñu leen baax di leen jaare di leen jox seen wàccuwaay ni kilifa diine yi kilifa aada yi di jaar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy defee rek di leen toppal waxtaanu làmb tey nag ñu xam xew-xewu làmb muy diis goo xam ne dal na ci làmb mooy arrestation ki nga xam ne moom mooy Pokola ñu déggaat beneen boo xam ne jubaat na ci pencum làmb ji muy Niang Ballo moom it waroon a dem foofu ca Espagne moom it ñu arrêté ko foofu ci aéroport international bu Blaise Diagne tey nag ñu ñëw nag seet si ki nga xam ne moom mooy coach Mor war a waxtaan ak moom ci li nga xamante ne bi moom mooy jafe-jafey làmb ak xale yi nga xamante ne bii chaque jour ñuy dégg ñuy wax loo xamante ne bi day négatif ci làmb ndax yu mel nii su amee du jox raison yi ñi nga xam ne ñoom ñooy wax di ŋàññi daru làmb waaw wala déet ci noonu rek moo tax ne ñu dëgg suñu tànk ñëw seet si coach Mor ku ko xam-xam ko ci wax luy defar wax luy jubal ak jubanti coach Mor ñu nuyu la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi Actu People yi lay seetaan. waaw di wax salaamaaleykum monde entier salaamaaleykum lamb yëpp ñu ngi nuyu amateur nuyu lamb ji nuyu waa CNG nuyu ñëpp képp kuy jëngu ci lamb rek ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu nag ñi nga xamante ne ñooy doxal lamb yi muy promoteur yëpp bailleur yëpp ñu leen di nuyu di nuyu amateur yeeg waaw di nuyu mbëru lamb yëpp nag di nuyu képp ku ñu seetaan incha allah. dëgg la ma am yóbbante ñi ma lay yóbbanteel mooy yóbbante internet yi ñu am ay yóbbante yu ma yóbbantum ci yow muy ay cant kàddu cant ak ngërëm ci analyse yu rafet yi nga xam ne yaa ngi koy def sa xel bi nga xam ne yaa ngi koy bokk ak doomu aadama yi ci loolu rek la ñuy cité ñu bëree bëri foofu ci diaspora bi message yu nga xam ne ñu ngi koy envoyé ak di def seen i commentaire ak sunu benn mbokk moo xam ne muy woote ne ba foofu ca Saloum Kaolack wax dëgg yàlla tur bi laay fàtte moom it am ay kàddu yoo xam ne dénkoon na ma ko pour moo yeggale la ko mooy kontaan nañ ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def coach Mor ñu dégg Pokola moom mi nga xam ne mburu Pikine la am jafe-jafe ak wàllu yoon coach Mor bi nga déggee réaction boobu ñu ne Pokola arrêté nañ ko man réaction la def. waaw d'abord ñun dañuy sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne erreur mënul ñàkk parce que xale yi dañu leen war a jubanti ci ñëpp nag waaw Pokola def naa papa moo ñu yar ñun As Mbaye ay As Mbaye ñoo nekkoon Pikine mbooloo mag papaam ak ñoom sëñ Modou Thioune ñoom ñoo ñu yar Pikine mbooloo foofu ay ñoom Baba Diallo Baba Wade ay Pala Diop waaw kon As Mbaye xam naa papaam bu baax moom Pokola léegi nag xale yi wax buñ ci taayee parce que mag du taayee ci xale parce que tànk yi jugte nii il faut ñu wax ak ñoom di leen encadré waaw xale bi wax terme yi wax ñuy waxee amul solo parce que damay dégg sax ay milliers bu ñuy signé contrat ay milliers ay sama maa ngi kii sama mafia bi terme yooyu ñu utiliser Tyson daaw ko utiliser Moustapha Gueye yàgg na ci lamb daaw ko utiliser ba suñuy papa ñoom Mor Fadam ñoom béygee kenn daawul utiliser terme yooyu kon tey lii du ñëw ci lamb la gana si te warul dafa war a mën ñàkk tey lamb dafa civilisé lamb ay noble ñoo ko seetaan tey nga dem lamb rek gis ñu couverte mel ak découverte yi nga xam ne ñii ay noble lañ mais lamb dañu na rax supporter la mais am na ñoo xam ne duñu ay supporter lamb taxal li ñu jóg te lamb jaag ni ñu aj te ñoom ñoo tax ñu aj lamb tey parce que door lamb dafay li fay xew du xewee ci lamb day métti waa lamb yëpp day métti waa lamb yëpp parce que tamit xale yi dañu war a yar. mais li nga dégg xibaar bi nga dégg ñu ne la Pokola Baldé dafa am ñu mu doon jàppanteel ñu ne rawat ñu cité ci benn takk der en tant que homme de tenue taxaw circulation pour régler li nga xam ne moom mooy sécurité dëkk bi est-ce que nit waxuma la sax mbër mais koo xamante ne bi yaa ngi am sa conscience tranquille est-ce que yow war nga mën a xaxarloo ak ab policier ba yoon di ci am wàll. waaw loolu moom ndax judul nag tey ñu encadré gën a ñaaxaat xale yi rawatina mbër yi seen fit gi ñuy jaay am fit ak am naa doole ji ñu yemale ko ci arène bi bañ koo wane ci mbedd bi. non yéen moom du fit yéen moom dof la parce que tamit dof mënut a weesu nga dem bay jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo sa sécurité ki yor sa sécurité nooy xoolee moom nooy xeex ak moom man de xaw ma ko moo lay wan ne gale booy dañoo juum te weesuwul wax ji weesuwul il faut ñu wax ak ñoom parce que ay xale lañ seen deret day tàng mais nag il faut ñu wax leen ñii ngeen di fekk ci kaw télé bi ñii ay policiers lañ yoo xamante ni ñoo yor kaaraange dëkk bi du dëgg waaw tey Pokola xam naa dafa juum rek parce que moom nee na dafa jóge Seras la wax xaw ma nu ko ca waxee noonu ba ñëw foofu côté
Sénégal bas bi noonu ndeysaan fa lañ doon jàppante mais li may wax rek moom na moytu sama rakk la mun naa ne sama jarbaat la parce que papa moo ma yar presque yàlla ko yàlla yërëm fa ajal fi daw si asmay na xoolaat fu mu jëm carrière am foofu million la waru ko sàgganee chaque jour dama bëgg muy xool ci yaayam day xool ci waajuram bu jigéen bi muy Kumba Balde Kumba ku baax la Kumba ku baax a baax la yaay ju baax la te Kumba ku sonn la ku mën njaboot la c'est que nag Pokola xam naa xale la waaye nag war a jàppale yaayam la coow ni ak yëpp da ko war a bàyyi ay dem ay soirée moom mi ngi koy fay ay millions yu bari li mu wut ci mbedd bi kon war na ko mën am ci làmb fan yii sax maa ngi dégg mu naan am naa ay kii police na fa mujj am ay plainte xeex rek laa fi am ay plainte xeex mais mosuma am plainte kii ak yi moo lay wan ne lii juum la rek waaw moom du ko bon nit ku baax la moom fasam la xam géttam équipe mi entraîné këram waaye nag bu demee ba jotee ñi nga xamante ni ñoo yor suñu kaaraange duñ def dul jéggalu leen parce que tamit li nekk ci wàllu yoon boo ci wax da nga xam fa nga yem loolu la rek ñang baal tamit waaw moom tamit si ñang baalo ma ñu kii ci Pokola tuuti est-ce que lii du jox tort ñu raison ñu bëri ñuy wax ne milieu làmb dañ ko war a assainir dafa salte làmb dafay produire banditisme làmb dafay favoriser banditisme maanaam ñuy wax loolu est-ce que lu mel ni du leen jox raison mais bien sûr mais ñun waa làmb ñoo war a benn xar kanam parce que lii yëpp ay jàngat la rek adduna boo ci nekkee nekk ay xale yoo xamante ni tey bokkuñu fu ñuy yeewoo ñu ngi dëkk ci yeneen gox di daje foo xam ne ni kenn xam fu ñu daje di supporter benn mbër moom nag la ñu war a jàpp wax ak moom pour muy wax ak ay fansam parce que fii mbooloo ba gis am na président fan si club ñooñu ngay wut ñu encadré boy yi lamb kat léegi gis ngeen kanam bu ñuy xoolee ngeen koy changé di waxee nii di comporté woo nii parce que xale dafa am comportement yaa ngi dégg parce que lamb ji neex na neex boo xamante ni buñ ko yàqee ñëppay toog parce que tamit facteur développement la jàkkaarloo gerte caaf baa ngi ci jàkkaarloo sandwich baa ngi ci te ñëpp a ngi ci am gagné ñëpp a ngi ciy gagné te bu ñu yàqee loolu fu ñu jëm kon ñoom ñoo war a war seen xar kanam ñu gis ci loo xamante ni changement bu personnel lay doon ñu xam ne ñii oh non lamb changé na parce que jërëjëf ci lamb ay kilifa lañ tey dama dégg ay wax bu am solo boo xam ne dégg naa Malaw wax ko te loolu yàgg naa di ko wax mooy mbër yi war nañuy xoolaat seen langage yi ñuy wax mooy dëgg ba dem ci face to face ak signature contrat yi mbër yi ndamoo ay tëdd naa 5 ans jeel dugg naa jeel am naa nangam mandat dépôt ba ci xale yu ndaw yi loolu day dem ba influencer xale yu ndaw yi loolu tey boo amul message boo ciy lancé mbër yi ban message lay doon mooy loolu jërta wax parce que fa nga tëdd defe naa la nga fa def ba dugg fa yow la war a concerné te nag sax lu bon kenn ko ndamoo nit ñi ñu ngi ndamoo yóbbu seen yaay màkk defal seen waa seen famille ba seen famille nekk seen famille bu baax du dëgg yooyu moo jar ndamoo waaye di ndamoo ay man def naa nii def na loolu yëpp te ay kilifa de seetaan yooyu baax sax seen contrat yi buñ ci demati ñoom xale yi mbëri ndaw yi mbëri mag yi nga xamante ne dañuy eggo ji au sommet seen langage la xale yi di jël kon ñoom bu ñuy wax ak seen comportement dañuy xam ne ay kilifa leen di seetlu moom la ñuy challenge de di ko TikTok mais loolu moo dul yoon nag di ko defa ji defi yëf waaw kilifa yi leen di seetaan lañu war a bàyyi xel yow xanaa xam nga di nga wax loo xamante ni sax tey mbër moom sax boo am na nooy waxee moom ku yoonam newul ci lamb ji mooy dugg ci lamb ji ba ñaanal kële te loolu dafa mën ñàkk Sénégal ñoo ko bokk benn bopp la ki mënu ko xar ñaar nañ leen defar nañ leen defar wax ak xale yi bañ a taay ñoom dëgg la parce que nag xale yi ku leen encadré wut duñu am luñ bëgg dëgg la waaw loolu la rek waaw ndax Pikine ñëpp nag ñu ngi ci ginnaaw Pokola di ko masawu parce que li ko dalu ko moom donc Pikine la dal ñu ngi jégaluwaat ki mu joteel bu baax a baax di wax ne rek lu mënti am ñu ngi jégalu parce que xam naa jumte moom du wees waaw mais lii après yéen leçon la ci Pokola war a tiré yu am solo li ma koy wax daal mooy na xam ne am na frère mi ci kër gi muy Jacob Balde te déggu ci yëpp Jacob ba mu départ ci lamb ba léegi mosoo ko déggu ci affaire yu ñàkk fayda ku baax ku yaru la ku xam fu muy teg tànkam di ko sàmm image am ku sàmm carrière mi ngi noonu ku am facha la ci wax ñu ko naw bari lool
te pourtant am na deret tàng Jacob pourtant li booy mën yëpp kenn dàq ko mais nag dafa am yar Pokola waxuma amul yar de Pokola ku am yar ku am teggin la maanaam mbedd mi moo demee noonu rek mbedd mi moom day yàq nit moo tax sa image da nga ko war a jaay dafa war a jafe ci kanam nit ñi mais est-ce que du li comme ni nit ñi di wax naan làmb affaire de bande la affaire de kii la moo tax guerrier la moo tax mbëri ñoom it di dem ba dugg ci ay tuuxu dina non man moom du ma waxee sens boobu quoi man daal Pokola suma rakk la suma jërëbaat la na xool ci Ama Baldé na xool ci frère bi nga xamante ni mooy Jacob na xool ci Babacar Baldé na xool ci papam nijaayam Demba Baldé te mu xool yaayam nag yërëm ko te xam ne yaayam ji mag la bu dul dara na xool nawleem yi sonn ci ñoom ay ñoom maalaw ay yëpp man mii dama xamoon tey day taxaw kenn ma fa jiitu mais daf ma bett léegi laa taal sama YouTube léegi nii ba ma gontu see ci laa gis image yi mais su ma ko teeloon yëg xam nga guddi laa liggéey moo tax dimanche damay nelaw rek mais su ma ko teeloon yëg kon kenn ma fa jiitu waaw parce que Pokola sama xarit la sama lépp la dëgg la waa làmb di wax Pokola pareeguñ beneen information génn ñu ne Niang Ballo moom it daroon dem foofu ca Espagne ñu arrêté ko ci aéroport moom it avant volam di décoller loolu bi nga ko déggee yow man maanaam nan la def kii nga xam ne takkoon na ay bagaasam ba war a dem voyager dem ba aéroport ñu tourné waat ko. est-ce que ndax liñ ne comme niñ ko waxee ci information yi ñu jot rek dafa am waaw ci information ci la bokk ataaya ji am information yi ñu jot rek ñu ne moom it comme li nga xam ne moom la ñu wax ne Pokola looloo ko at dal rek moom moo ko dal ndax moom dafa am benn takk der bu mu jotee loon ci circulation bi ndax dañ ko doon contrôler ba am ay jàppante yu amoon seen diggante ba ab plainte am ci moom it wuyu jiwul moo bëggoon a génn réew mi mooy li ma wax rek regarde booy yi bu mu ci tàyyi comme que Niang Ballo li nga dara di xamal métti na waaw tey boo la yoon joxee convocation da nga ko war a wuy ji loolu mooy yoon mais da laa woo demal wuy ji baat ak tontu la wax ak tontu la dëgg la boo tooñee nga jégalu il faut que ñu xam ne xale yi dañoo war a am wéeruwaay kilifa dafa baax ci dëkk dëgg la il faut que ñuy wax ak xale yi parce que xale yi tamit bu ñu toppee seen fugu nii rek maanaam du baax te tamit lii day yàq image yu làmb dëgg la lu jóg ñu ne mbër bu ndaw wala mbër ni ñoom dañoo war a xool ci mag ñi jiitu man la Moustapha Gueye daa ko dégg ci bër ba bàyyi bëre Moustapha Gueye daa ko dégg ci Tafa Gueye Tyson ana ñoom Boy Sey ñoom Bac Seras même Bac bi jot wax ay daa ko dégg ci dëgg la yi terre à terre la quoi booy ñoo war a am seen fulla am seen fayda xam ne foofu million wala ñu ko sàggane li ñu nekkee nii saa waay nañ teg seen tànk foo xamante ni ku leen tooñ jégal nañ la ku ñu tooñ sax ne ko jégal nañ la parce que tamit boo bëggee xeex ci mbedd te kenn du la fay dara te nga xeex fe ñu lay fay ay millions yu bari mais nga si fa ñu lay fay ay millions nag mbedd bi ngay xuloo di xeex pour lan te ki ngay xeexal nee na sa sécurité la moom moo yor sa kaaraange mais waroo xeex ak moom dëgg la est-ce que comme kaaw bu demee ni comme kaawu Niang Ballo est-ce que foofu ñàkk jàng feeñu fa comme tey ñu nga jotee agence nga war a dem wuyu ji ñu entendre la defoo ko ba pare bëgg a génn réew mi maanaam est-ce que encadrement am tey jii waruñu woon a toog jàngal ba xale yi li nga xamante ni moom la ñuy tere ak li nga xam ne moom moo leen di jëmale kanam comme lu ñu bëri xam nañ sax li ñuy tere xam nañ ne xeex sax yow maag yow nii sax ñu xeex dañ koy tere waxuma la nga xeex ak ki nga xam ne moom moo yor sa sécurité rawatina ñu wóoru la nga war a dem wuyu ji ba pare wuyu ji woo bëgg a génn réew mi yaakaar ne moom Sénégal daal fa la neex jaar dem sa yoon déedéet demul noonu de maanaam liñ foog ak li am bokkut Sénégal dafa am ay loxo yu ko téye muy njiit réew dëgg la ñu tëral seeni loi Sénégal ci ay texte lay dox texte yooyu nag ku ci wàcc yoon teg la loxo dëgg la fii kuñ fi jox convocation da ngay wuy ji fal force amul sëriñ nga amul taalibe nga amul nit simple nga amul convocation police gendarmerie da ngay wuy ji mais dañ lay laaj mais nga tontu ñoom lu ñu lay doyee convocation kay pour wuy ji rek la mais bul rëylu bul ngand bul jaay ne mbar affaire yooyu ngay jaay pour lan bu la ay kilifa wooyu wuy ji leen parce que tey boo deful dara kenn du la woo tey moom affaire yi xam fu mu amee mais ku dem ba aéroport ban ité kii la ba xamee si image bala na coppet xam nga ne kon kooku mari de taali li ñuy ñaan na ci yàlla def jàmm yàlla na ci yàlla def jàmm suy ci ndox ma seddu guy parce que nag jàmm ci la lépp xaj ñun ñëpp ay jullit lañ dañoo nekk ci weeru koor ñu ngi ñaan ci barke weeru koor gi yàlla nañ bàyyi Pokola mu ñibbi këram
bàyyi ki nga xamante ni mooy ñang baalo mu ñibbi këram parce que ay njabootu lamb lañ lamb di leen soxla ñoom ñëpp suñu ay rakk lañ suñu ay jarbaat lañ àdduna nag nii la baaxoo tey bu ñuy dee ngénte ñi ñu ngi dëj gis nga ko mais est-ce que du ñoom it fi nga xam ne fa lañ leen nit ñi teg ñoom it ñu yóbbu seen bopp foo kayo ba yaakaar ne lu leen neex def rek dañ ciy génn est-ce que loolu jarul ñoom it ñu wàccewaat seen bopp nga xam ne ay citoyen leen ginnaaw lépp citoyen sénégalais lañ mooy dëgg de ñang Balla war naa xool ci Modou Lo mosuñu ko woo ci problème bi ñàkk fete Pokola war naa xool ci Ama Baldé gis nga doomu aadama bu am sa référence di ko bàyyi ginnaaw tey boo bëggee mel ni Modou Lo da ngay xool fu mu jaar sa image bu ko pasaree quoi gis nga boo bëree ci kanam nit ñi sax da ngay sàppi nit ñi ñoom ñu ngi def ay victoire yu garaaw mais nañ làqatu nëbbatu ku leen soxla day jafe mbër du fuñ cabal am ñu gis la fa ay Ibra naa joog Paate naa joog ay waaw tamit am na yoo xamante ni bu la gisee nit gisee même bu la joxoon cër tamit am day wàññeeku daal te nag ay mbëri lañ yoo xamante ni mbër mu ndaw amatul léegi ñëpp ay mbëri mag parce que ñu ngi fay ay kase yu baax ku ciy fayee ko nag ay billions di ko téye sa loxo bi di ci faj sa soxla njaboot ak sa famille loolu war a ko sàgganee dëgg la waruñ ko sàgganee jërëjëf Coach Mor guddi na waaye dañ fay jaaroon rek comme événement comme li nga xam ne mooy actualité la ñu war cee waxtaan rek moo tax ñu jaar fi waaye guddi na ñu ngi la fekk sa barabu liggéeykaay rek kontaan bu baax a baax ci accueil bi nga xamante ne bi yow it yaa ngi ñu koy accueillir ibil ñu suñu porte comme ni ma ko waxee rek gars yi nga xam ne ñu ngi lay bëggee bëri nañ à travers suñu plateforme Actu People muy dem am ci Facebook bi am ci YouTube bi am ci TikTok bi képp koo xamante ne bi yaa ngi ñu seetaan rek aboneel boo aboneegul aboneel boo abonee nga bës j'aime partagé commentaire mu gën a yaatu ñu nuyuwaat waa diaspora bi bu baax a baax waa diaspora bi Italie Espagne ba États-Unis Allemagne ba Chine Inde di nuyu sama waaja Pape Modou moom it ca Japon day bokk ci commentaire yi moom it di la bëggee képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Actu People rek ñàkk caaxaan nag lay bëggee di la kontaane ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi danoon seetaan waaw di wax ne ñu ngi nuyu waa diaspora bi yëpp di leen ñaanal yàlla jàmm ju bëree bëri di ñaanal yàlla yaayu Pokola yàlla ko yàlla doon xolu muñ muy ko ma bale suñu yaay amiin waay amiin yaay booy xamal ne lii àdduna léegi fi nekk neex ak naqar te lii sax mën naa bañ a tuddee naqar benn jaar-jaar la rek waaw ki nga yor ngay waxal rek sa doom la waxal ak moom mu xam fi te tànkam Pokola de bu dul dara sax war naa yërëm yaayam parce que ku baax la moom de ku ma bale moom ku ko yërëmul non waroo ko teg beneen fitna vraiment ku baax la ñu ngi ñaanal nag ñang baal tamit fi mu nekk ci ay xar-xar mu génn fa di ñaanal police di rafetlu seen liggéey bu rafet bi ñuy liggéey ci làmb ji di ñaanal nag ministre bi ñu ngi koy ñaan sukk suñuy tànk ñun waa làmb yëpp mu ubbi làmb ji xale yi nekkal seen po dara dàqu ko mais est-ce que lii du gën a aggraver affaire yi non comme dina ko maanaam sécurité lañ doon wax ne ñoom police jëloon dispositif ne dañuy reculer seen élément ci sécurité làmb ndax làmb dafa bëri violent tey ñoom ñu del seen recul ci làmb arène bi en dehors arène nga gis yeneen li ñoom ñuy jaflanteeg policiers yi ñoom est-ce que loolu du gën a tax nag ministre bi ne ñii kat ñoom it mooy boo nañ delloowaat buum ca booy est-ce que lii du gën a ñaawal affaire waaw xel day ñaaw parce que mën na ne lañ ne ko na police reculé c'est taxul ñuy xeex police yi non mais loolu lépp du foofu ñun dañoo yaakaar ne rek benn njuumte bu am la rek te mën nañ regarder booy yi après coo jibul ministre bi daal ñu ngi koy ñaan mu am na li facteur de développement la ku nekk da si jariñu kon nañ ñëw gën a suivre lamb du seen loxo lamb jëm ci kanam ñu ngi ñaanal ñëpp nag président CNG ak ñëpp di ñaanal Ousmane Sonko bu baax a baax ki nga xamante ni mooy ministre bi di ñaanal président Diomaye Bassirou Diakhar Faye di ñaanal sunu kii bi nekk assemblée nationale El Malick di leen ñaanal yàlla oyofal yan bi lool fi mu bëgg jëmee Sénégal nag di yóbbu Sénégal waaw di ñaanal réew mi yëpp incha allah réew mi nag réew mi naxari na nag de kaa wax ak ñoom nag ñoom ñu xaw a oyofal affaire yi non dina baax ndax CFA bi mën a génn balaa neex day métti yàlla baax na xeer tuuti ñi fi jógee la quoi ñoom ñoo xam nga rek mais yàlla baax na quoi yàlla baax na jërëjëf Coach Mor bëgg naa la bu wér di kontaan wax dëgg yàlla ci accueil bi nga xam ne yaa ngi ñu koy accueillir chaque jour rek di am mbégte ak contentement bu baax di jàkkaarloowaat ak yow di wax gaay rek kontaan nañ ci yéen bu baax a baax ñu jox leen dëgg daje rek beneen waxtaanu lamb incha allahu rabbi jaa ngeen ci sama gaay bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg